merci asalaamualeykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di jaajëfal mbooloo mi fi daje muy ay sénégalaises ak ay sénégalais yu jóge ci boor bu ne taxaw tem ngir aar seen réew ndax kin ko dénk dafa bëgg a yàq réew mi kete kenn du ko fi nangoo li ñu bëgg a wax mooy Sénégal il faut président Macky Sall xam ni réew mi donn ko ci ay maamam donn ko ci ay waajuram dañ ko faloon pour ñaari mandat mu digoon ñi sax dina wàññi benn bi def ko juróom mujj ko def juróom ñaar ci tappale daa di ciy dolli beneen mandat boo xam da koo sàcc élection ya léegi nag fegal na te sàcc ay du fi amee 2024 daf ñuy abal ndaxte réew mi doyal nañu gouvernance Macky Sall doy na réew mi doyal nañ kenn àndatul ak moom daf ñu war a abal ci nii wala ci ne en 2024 na dem na dem na dem a dem a dem na dem na dem na dem a dem a dem maintenant ñuy leeral sénégalais yi ni li ñu fi taxat teew tey ñun ñëpp association yi fi daje sénégalais yi fi daje yëpp li ñu intéressé mooy jaay doole bi am ci réew mi dafa war a dakk président Macky Sall mi ngi rey économie sénégalaise ndax entreprise yi ëpp doole Sénégal yëpp tëj nañ dàq seeni travailleurs loolu mënatul a continuer dama ciy lim rek ñaar ba ñett fii tey jii gis nañ ni ñooñu nga xam ne dañoo dajale seeni koppar ba teg seeni entreprise di def publicité au Sénégal muy ay régie publicitaire président Macky Sall xëy daal di leen saa mu jox leen benn sommation yëgalu leen ko dem na paaja seeni panneau ci jaay doole léegi lam ca bëgg lañ leen bëgg a leeral yéen sénégalais yi président Macky Sall dafa bëgg a rey régie publicitaire au Sénégal yi muy ay sénégalaises ak ay sénégalais yu dajale seen doole di liggéeyloo ay sénégalais ñu ci yor seeni kër mu ni leen damay tëj seen entreprise yi dem jëli entreprise bu nekk ca France bu tudd JC Décor loolu la Macky Sall bëgg a def te kenn du ko fi nangoo kon na ñëpp àndandoog régie publicitaire yi pour ñu arrêté jaay doole bi ak di nappaaje seeni panneau bëgg a andi ay panneau yu tubaab teg ko fi bëgg a noot suñu réew kenn du ko fi nangoo beneen bi nag mooy gis ngeen ne étudiants yi buñ demee ba étudiants yi di grève de la faim buñ demee ba étudiants yi ñu leen di jox ay cere yu am janax ñu dem ba étudiants yi ñu leen di rey ci biir université yi teg fa ay policiers yu leen di duma chaque jour loolu dafa war a dëkk képp kuy àtte jàmm day lalu ci dëgg te président Macky Sall nekkul ci dëgg ci jaay doole la nekk kon képp ku bëgg jàmm ci réew mi doo signaloo Sénégalais yi ab charte kenn du fi signé benn charte xam nga luy dëgg président Macky Sall moo war a arrêté jaay doole bi parce que tant que mi ngi jaay doole nit ñi dañuy jàmmarloo ak moom maintenant nag fi may daaneele dafa am benn organisation bu tudd Union des magistrats sénégalais UMS mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ni atte bu nu jaaxle ñoom ñi leen fi jiitu woon bureau UMS bii fi nekk tey defoon ay lël ni bu ñu bëggee yoonu Sénégal jaar yoon mooy justice Sénégal jaar yoon dañuy fexe ba président de la République mi ngi rëcc ci biir justice bi di jàpp ku ko neex di bàyyi ku ko neex ñu génn ci loxoom bu ko defee ñu magistrat yi di atte ci seen xel mu dal bu ko defee kenn du leen jaay doole li dal Téliko du leen dal parce que juge Souleymane Téliko wax ni procès Khalifa Sall jaarul yoon moo tax ñu koy bundu xatal ci biir justice bi kon nag man dama jàpp ni union des magistrats sénégalais la ñuy xaar ci ñoom mooy ñu ànd ak sénégalais yëpp revendication bañ amoon te ñëpp rafetlu ko woot ko mooy na Macky Sall génne loxoom ci justice bi bu ko defee magistrat yi di falante seen biir ñu am une justice indépendante képp ku am problème boo demee sa xel ànd ak dal maintenant fi may daaneele mooy président Macky Sall dani li xewoon mars du fi amati du loolu la wax yokk ay limu policier am ak ay gendarme am jàpp ne dañuy duma ñoom sénégalais yi ko yi ngam ñoo koy liggéeyloo léegi bu bàyyiwul jaay dooleem bi mu nekkee moom président Macky Sall
la xewoon mars lu ko raw moo fi nar a am maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.